alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke guddi gu tedd gi di guddi goo xam ni yu bari da cee daje. rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci la rañaane woon ci li borom xam-xam yu bari jàpp dem ba fa sun borom tabaraka wa taala ba àgg foo xam ni nit mësu fa àgg sun borom jox ko loo xam ni itam mësu koo jox bindeefu. kon guddi googu guddi gu rëy la. li ëpp solo itam ci lislaam muy julli ci la ko suñ borom baaxe jaam ñi, waaye itam nun murid yi nu amaat ci jeneen tawféex te mooy cheikh Mouhamadul Fadil moom cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu itam ci la feeñ. kon noo ngi ci ndokkeel mbokki taalibe ba yépp di siyaar bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom mujj agsi di jaar ci moom di siyaar mbokkam yu baax yi mu fekk yépp. sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tudd léegi ak sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Fallu Ramata Mbakke ak mboolem kilifa yi ci jataay bi yépp. waaye di siyaar mbokki taalibe yi ci jataay bi yépp itam di jaar ci sëriñ Baara Ndooy mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ci jataay bi. waaye di siyaar itam sunu mbokk taalibe bi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci dëkk bi muy sëñ Baye Cheikh Mbay di jaar ci moom itam di siyaar mbooleem mbokki taalibe yépp rek. gannaaw loolu xam naa ci lu gàtt dañuy santar yàlla ci guddi gii nga xam ne ni ma ko waxee lu bari da ca daje. li ci ëpp solo nag bokk na ci mooy Cheikh Mouhamadul Fadil sunu sëriñ bu baax boobee ci la feeñ. ci bisub ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab sëriñ Fallu doon jëmm joo xam ne da doon jëmmal ngëneelul suñu borom tabaraka wa taala. baat bi ba jëmmam ji maanaam tur wi li muy tekki rek loolu la jëmm ji firndeel. bu doon yërmande yi sunu borom itam ci jaam yi doonoon waay yàlla joo xam ni daa suñu borom da ko jege mu jege boromam itam. waaye jëmmal ak murit ak taalibe bi itam jeex takk ci sëriñ bi dem ba àgg ci ak taalibe maanaam meññ ni mu jóge gi mu jóge ci sëriñ bi dañuy wax ak ndoom gi mu doon ci sëriñ bi mu jaay ko jënde ko ak taalibe bi bi'tu bunuwatiya bil iraada noonu yi mu ko waxee. kon sëriñ Fallu day jëmm joo xam ne murit yépp a ko bokk. xam nga dafa am ci biir murit gi ay jëmm yoo xam ne ni ma koy waxee lu bare bari bu leen ñenn bëggee moom rek jafe-jafe day am maanaam murit yépp a leen seq. ni sëriñ bu mag bi mel ci biir yoon wi nga xam ne ñëpp ko seq nga xam ne waxuma sax murid yi waaye jaam ñëpp ko seq ndax baabul Cheikh Sidiya loolu la waxoon a cheikhu ahmadu nicmatun awlaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaha. jaam ñëpp ñoo seq sëriñ bi muy xéewal koo xam ne suñu borom a ko baaxee jaam ñëpp. noonu yi la ku mel ne sëriñ Fàllu mi mel ci biir murid yi ndax murid yëpp ko sopp murid yëpp ko bëgg
donte waa kër sëriñ bi moom mën nañ ne la sëñ Moodu Buso yaakaar naa moo ko waxoon wala sëñ Mbàkke Buso man talqa minhum taqul laaqaytu sajidahum koo ci dajeel da nga jàpp ne sangub gaañi laa dajeel ndax ñëpp ay tànneef lañ ñëpp ay royuwaay lañ ñëpp ay jëmm yu mat sëkk ca suñ borom lañ ay awliya lañ yoo xam ni suñ borom ñoom ñëpp la cëral waaye koo ci jël rek da nga jàpp ne kooku rek mooy waajam sëriñ Fallu nag yàlla daa def mu wuutu sëriñ bi ginnaaw sëñ Moodu Moustapha fekk itam jamono naqari lool te jafe ndax dafa tolloog ñaareelu guerre mondiale bi 39 40 bekkoor am jafe-jafe bu rëy am ci réew mi waaye suñ borom waajalal na ko ba mu ñëwee rek ci la ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem xeetu bekkoor yépp ak xiif ba dal di jeex dam ko daa waxee ci baatam yooyee nga xam ne ay xikam la xam nga suñu Fallu doon ko dégg wolof te mënoon wax ay xikam moo tax jëmm la joo xam ne nii kenn ci naari gànnaar yi di kilifa gu mag ci Murtani Seydul Amin ibnu Seydil Jagani waxoon ne ko li kulli zamanin waxidun yuqtada bihi wa hada zamanun anta la shakka waxidun ne ko jamono ju ne am na waajoo xam ne moom la suñu borom di jiital ci gaa ñëpp muy kilifa mboolem ñi jege yàlla ak nit yàlla yi ak awliyaw yi ne ko nag jamono ji yow sa jamono la ngir wax lu gàtt rek ci ay meloom sëriñ Fallu bokk na ci li nga xam ne man moom laa gën a jàpp ci moom te jàpp naa ne murid yëpp seetlu nañ ko mooy bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom dafa seey ci sëriñ bi maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret ak murid dinañ wax lu bare bari ne ak murid bu ñu la ko doon misaal ci jëmm jii nga gis nga xam ne dara lu may ak kees ruux gi ko dëkke moo tax ñuy wax jëmm ji bu ruux gi génnee rek jëmm ji dee waaye ruux googu it am na secret bu koy dundal li suñu borom wax ne yaalamu sirra wa axfa ak murid nag bu ñu ko doon misaal ci jëmm ji nga séen nga xam ne mooy kees gi mooy tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin secret ak murid nag mooy bëgg sëriñ bi loolu mooy secret ak murid ku la raw ci yoonu yàlla wi ndax ak murid du dara lu may yoonu wut yàlla ak sàkku ngërëmam ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani ni ko sëriñ bi waxe murid jenn yitte lay am te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp yoon woowu yi nag nga xam ne mooy yoonu yàlla wa nga xam ne ci la gaañu baax yi ñépp masane sëriñ bi daa ñëw yeesalaat ko delloo buum ca boy boy ka yeesalaat diine ji itam delloo ko fokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon yoon woowu nag secret bi ni ma ko waxee léegi mooy bëgg sëriñ bi ci la tàmbalee waaye ci biir bëgg sëriñ bi ci ngay bëgg yàlla ci ngay bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay bëgg lépp lu jege yàlla ak képp koo xam dañ ko askan ci suñu borom tabaraka wa taala bëggoo gi nag mën nañ ne bokk na ci li gën a fës ci sëriñ Fallu ndax da doon ko seey ci sëriñ bi loolu ci ay waxam léeg-léeg sax day wax ne bëgg sëriñ bi loolu farata la safku dumuuci li xubbil xadiimi fardan arahu wax ne ki nga xam ne daa bëgg sëriñ bi ba mu àgg ci ay ronqooñam di tuuru ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ndax bëgg lu jafe-jafe la ne bari nañu koy woote waaye du lu yomb léeg-léeg nit ki bëgg
jëmm waaye boppam la bëgg ci biir jëmm ji ndax dafa am lu ko ci nekkal dana koy wax lu baree bari ndax bëgg ci dëgg-dëgg benn intérêt waru ko lal benn sabab it waru ko lal lenn njariñ it waru laa nekkal ci bëgg lu may di danga ko bëgg ngir yàlla moom la sëñ bi daa tudde xubbu daati inni uhibbuka xubba daati dinaay nettali kenn ci nit yàlla yi dafa mas a am ab bëkk néegam boo xam ni dañoo ànd tukki biñ demee ci am kuñ doon seeti kookee bañ fa nekkee bëkk néeg bi gis doom yi kiñ doon seet si daal di wax sëñ bi ne ko dama koo bëgg ñu may ma ko soxna sëriñ bi ne ko da ngay jéem a muñ mu ne ko déedéet kii fi ne daal moom soxna si daal fa kii daal faw rek nga dimbali ma ci ba ma jël ko yàlla def sëriñ bi wax ak taalibeem boobee mu doon seet si bañ may ko soxna si biñ ko mayee guddi gi ñu wéete ñoom ñaar rek ci la soxna si kiris daal di faatu ba mu faatoo nag waa ji dawee ca néeg ba ñëw fekk sëñ bi fi ci néeg bi mu ne ko soxna sa faatu na mu ne ko léegi nag da ngay dem fanaan ak moom ba suba ndax guddi na mu ne ko xalaatuma ko néeg bu mënatuma du ma fa dugg mukk sëñ bi daal di koy talaata dóor ko am pees xamal ko ne ko yow maanaam ci dëgg-dëgg bëggoo woon soxna si daa am loo bëggoon ci moom maanaam bëgg lu jafe-jafe la ndax daal laaj benn intérêt bañ ko lal ni nit di bëgge doomam wala ndey ni muy bëgge doom ji bëggoo gi mooy dëggi bëgg mooy xubbu daat sëriñ Fallu nag ngir mën a am dëggi bëgg googu boo seetloo daa jaay mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko war a ñoo mën a rax bëgg gi ndax njuréel gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi nekk waajur ci moom loolu dara gënu ko rëy mooy ndam li ëpp solo itam mooy tawfeex ji gën a kawe sëñ Tuubaa di sa waajur loolu sëñ bi dara ëpp ko solo waaye loolu da koo jaay biatu bu nuwatiya bil iraada wax ko ne ko itam ba nga ko jëndee ba noppi njëg gi ci boobu defal naa ko addiyee ci moom ñaareel bi itam sëriñ bi da koo gënaloon lépp nga xam ne sëriñ Tuubaa moom yëmaliwu ko dara borom baraag bi nam ko da waxe mooy li wax ne xubbi lahu dëhra yuxnii nii an xabibin siwaahu wala an xubbi siwaahu mooy bëggim ko bëgg tax na mënta bëgg leneen waaye sëriñ Tuubaa nag ku koy bëgg da koy booleeg yàlla bëgg da koy booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg maanaam yàlla faw nga bëgg ko boo bëggee sëriñ bi faw nga bëgg rasulullahi itam sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu damaa gis ci waxam léeg-léeg day wax ne léeg-léeg bëgg gi nërmeel ma waaye léeg-léeg it ma jànkonteeg moom ba nërmeel ko mooy bëgg koo xam ne dem na ba amatu ci sago xobbi lahu dëhra qad afna dumuiya id xubbi jamian wala la shakka ansaani lamma biya alxubb qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaani fa dalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li baadu ixwaani mooy bëgg koo xam ni daa sori ci moom léeg-léeg mu ëpp ko doole ba man ko bëgg googu nag ak seey googu mu seey ci sëriñ bi nag jàpp naa ne muy secret sëriñ Fallu moo taxoon ndax sëriñ bi moom sëñ mët lemin ngay jëmooy mu baax ma dara wax ne sëñ Tuubaa bu amoonu njëg gi mooy bëgg ko ba tax na mu fonkoon ko dayub fonk jàppoon ko dayub jàpp lépp loo xam ne sëñ bi dénk na ko itam mu def ca kem kattanam gis nga jumaa ji sëriñ bee ko dénkoon waxal na ko boppam wax ne sëñ bee ko ne ku ñëw na la ca fekk ku demit bàyyi la ca loolee nam ko waxe noonu la ko jëfandikoo gis nga bi muy inauguré jumaa ji wax na ne xeer wa njëkk maa ko njëkk a génne ca ndokk xeer wi mujj itam maa ko mujj a teg ci jumaa ji def ci yitte ju kawe ndax jumaa ji ci jamonoom rawatina jamono yi